من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله sëñ bi maa ngi lay nuyu di la nuyu gën gi nuyu di ci yóbbaale ñëpp ñi nga xamante ni ñoo fi teew te bokk ci njaboot muy ñi ma àndal ak ñi ñu fekk ci ñëpp di am mbégte gu rëy nag gisaat la ndax cofeel gi ñu am ci yow ak mbégte gi ñu am ci yow ci taxawaay bi nga am ci kanamu njaboot gi ak ci biir réew mi yëpp te sénégalais yi yëpp sant yàlla bu baax a baax ci bum ñu mayee ku mel ni yow mu jiituñu sénégalais yëpp tamit di la ñaanal yàlla bàyyi la fi lu yàgg te ànd ak wér ndax nga mën a wéyal liggéey gi nga xamante ne yaa fi toogal Sëñ Tuubaa tey di ko wéyal di am mbégte ñëw fii ci weeru koor gi nga xamante ne yéena la woon ci man ma fexe woon ba balaa muy jeex ma jaar fi sàkku ñaan waaye tamit bokk ak yow waxtaan ci ni mu ko namee di defee saa su ne waaye ci diggante bi ay tiis dal nañu ndax lu dal ci yow rek dal na ci njaboot gi yépp te su ma waxee ne njaboot gi mooy sénégalais yépp ak fi ñu mën di bokk ak fi ñu mënte nekk ndax ñépp nga boole njaboote kon tànk yi tamit ay tànku njaal ci nattu gi ñu yàlla nattoo am ay nit ñoo xamante ne ci njabootu Sëñ Tuubaa lañ bokk ci liggéey gi lañ nekkoon nekk ci ay jàmbaar ñépp xam leen ci waaye ñu wuy ji seen boroom ñu di leen ñaanal yàlla may leen tawfeex fi ñu nekk yërëm leen te xaare leen aljana ñoom ñépp kon tànk yi tànku njaal la tànku masawu la waaye masawu ñépp ñi nga xamante ne bootoo nañ sa gannaaw masawu ñépp ñi nga xamante ne ay jullit lañ ak fu ñu mënte nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew bëggoon naa ñëw ci bi sëñ Daam wàccee liggéey waaye mu fekk tànk yi xaw a diis ma ne premier ministre fexeel ba dem ndax boo demee au moins ñu mën ci gis kenn ci ñun mel na ni yóbbaale nga gouvernement bi yépp ba bi yeneen ñi amee bi may waaj nii moom mooy ne yow doo romb woon jiitu foofu ma ne ko su ma demee yóbbaale naa ñëpp waaye xam naa ne sa tànk buy oyof tuuti rek lépp li ngay def di nga ko wàcc ñëw ndax farata la ci ñun ñëpp ñu ñëw bokk ak yéen naqar gi ak tiis gi àndi suñuy njaal ak suñuy ñaan ci wéy dawlu yi njaboot ji mën ñoo gis seen wet xam ne lu ñu sori bu dara dalee ci ñoom di tiis suñu kaw yépp la dal te ñun ñëpp noonu lañ koy yëgge kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla ci weeru koor gi ñu fi ñëwee muy weeru yërmande yàlla teewoo leen yërmande googu tabbal leen ci àjjana gu gën a kawe te jël loxoom teg ko ci njaboot gi yépp sàmm leen ba ci li ñu nekkoon ñi fi nekk mu dooleel leen ba ñu mën a wéyal liggéey bi kon ci gàttal loolu moo nekkoon li nga xamante ne andi woon naa ko xam naa ne nag li yitteel réew mi fi ñu nekkoon teguñ ci suñu tànk te li ñu fi digge woon tamit yaakaar naa ne ministre bi jaawaroon na fi ci lu gën a jàmp te liggéey bi commencé na incha allah rabbi ñu ngi sàkku ci yow ñaan nag ñu koy sàkkoo saa su ne te xam nañu ne jóguloo ci nga ñaanal réew mi ndax réew mi soxla na ko noonu lañ koy sàkkoo ci kilifa diini yëpp ak fépp fu ñu mën di nekk ci biir réew mi waaye di ko sàkkoo tamit ci sénégalais gu ne waaye rawatina ci yow mi nga xamante ne doylu nañ lool sa ñaan yaakaar nañ la ci trop te fu ñu nekk sax ci amin la ñuy wéy ndax xam naan ci lool nga taxaw ba liggéey gii nga xamante ne taxaw nañu ci yàlla mën ñoo may kàttan ñu mën ko yóbbu fu sori ba keneen kuy ñëw ëllëg tamit nga xam ne am na lu ñu réglé ndax du jeex waaye di nga mën a tabbee foofu tamit gën a tabax mu gën a jóg ndax Sénégal loolu la yiitewu ci taxaw kon say ñaan barke lay doon ci loolu te barke ci lu mu jiitu rek
incha allah rabbi mën nañ ci am yaakaar ni liñ ci séentu dina ko kawee ci njort asalaamaaleykum wa rahmatullah